par exemple dama lay jox exemple de borom daaru gis nga ay forom ba muy soo génn gis nga ay forom asmaa bu nu mu ko doon defee. mel ni tamit yu kii ci promotion ci la bokk quoi. mais effectivement borom daaru ñu bëri nu nga gisee nga xam ne kii asmaa bu leeralee photo yi nii boo gisee leer bi nu muy rayuree ci kanam gi nii. mais loolu mooy la puissance la force de l'image consiste à ça. ok maanaam jox nit ki benn dayo boo xamante ni yow kii boo gisee rien que image bi rek yow di nga ko ci bëgg wala di nga ko ci naw wala di nga intéressé wu ci ay yëfam. kii ñëw ne la defaral ma logo nga facturé ko logo. maanaam ci différence bi ma la wax sànq ki métier bi jàngal ak ki jàngiwoon métier bi. d'accord mais yow di nga xam tey ji logo yow notion bi ñu la ci wax ak lu muy jariñ. ak poids bi muy peser. tey ji boo facturé tey ji nit ki 100 000 francs te léegi sax logo sax affaire parce que bu njëkk ba ay 500 000 am na sax ñenn 1 million mais loolu nag bon ce sont maanaam ñi nga xam sociétés yu mag yi la mais ñi nga xamante ne si ñoom ñooy taaba tey ji koo ci wax sa logo 10 000 francs mu ne la 10 000 la seer parce que xamul. asalaamaaleykum yéen ñiy teewlu ci Aliou Vision TV ñu leen nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak ñun à chaque fois man mbégte aussi janoo yéen seen émission préférée di Visionnaire en action comme ni ñu koy defee saa su ne ak suñu numéro yi nga xamante ni moom moo daal di jàll di dalal des jeunes sénégalais yoo xamante ni si ni ay visionnaires lañ am lu ñuy apporter à la population sénégalaise li nga xamante ni moom moo di particulièrement la jeunesse aussi tey nag ñu dalalaat beneen jeune ñu gën ko xam ci Yokenza moom la ñu daal di dalal tey fas yéene am ak moom waxtaan bu yaatu lu jëm ci mbirum li nga xamante ne moom moo di infographie Yokenza dañ leen nuyu. waaw Badara maa ngi lay fay di la nuyu te di la delloo nuyu di nuyu mbokku internet Aliou Vision di rafetlu aussi tamit émission bi ndax émission bi nekk na émission boo xamante ni si wax dëgg fa yàlla mu ngi bay waaram donte ni yàggul waaye mu ngi bay waaram di jéem a wone les jeunes entrepreneurs yi nga xamante ni si malgré les petits moyens ñu ngi bay seen waar ci jamono donc maa ngi lay bàyyi kàddu gi pour question yi incha allah. jërëjëf ngeen gis ko noonu ñu nar ko daal di dalal moom Yokenza nekk infographiste aussi nar am ak moom waxtaan bu yaatu laata ñu dugg ci biir waxtaan bi dañ la daal di bàyyi nga daal di amal benn présentation bu ndaw nga wax ñu ak ñi si tànn yaay kan. waaw man tur bi may El Hadj Malick Sy Diémé ñu gën maa xam ci Yokenza Natal nekk graphiste designer monteur réalisateur caméraman donc di nekk ci métier bi daanaka léegi ma def ci 10 ans Yokenza nag bu ñu ko waxee nag bon mun nañ ne moom mooy définir en quelque sorte ndax man sama waajur bu góor lañ doon surnommé Yoken man nag dama ko àbb nag yokk ci ZA Z en tant que dernière lettre de l'alphabet te man mii di caatam moom moo tax ma jël Z bi rek toftal ci indi nag A bi c'est la première lettre. Donc pour wane ni que nit moom nga mujjee ñëw moom warut a tax nga yaafus. Seulement da ngay jéem a déterminer li nekk ci yow potentiel bi nekk ci yow rek après nga jéem ko exploiter ngir mën a bokk ci ñi nga xamante ni si wax dëgg fa yàlla ci say maas. boo ci raw it nga bokk ci ñi raw. waaw donc en quelque sorte loolu mooy Yokenza Natal bi nag moom mooy déterminer aussi tamit milieu bi ma nekk mooy milieu graphisme nga xamante ni tout est sunu base de travail yëpp ci image la. donc voilà en quelque sorte loolu mooy présentation bref bi. D'accord ngeen dégg ko noonu mu nekk une présentation boo xamante ni daan nañ am solo très riche aussi en tant que jeune. donc dañu fas yéene am ak moom waxtaan bu yaatu jëmale ci mbirum infographie donc la première question bu ñuy démarrer on aimerait bien nga wax ñu lan mooy infographie d'abord. alors léegi infographie ndeysaan bee passé rek maa ngi suivre benn émission bi di Aliou Vision bi. benn jeune infographe bu ngeen invité wu mu wax ci tamit lu am solo mais infographie boo koy définir maanaam d'une manière bref wala boog manière boo xamante ni si ñi seetaanul wala boog ñu déggul notion bi donc boo ne infographie dafa am lu ñu naan graphisme te graphisme mën nañ ne moom moo jiitu infographie donc graphisme benn représentation d'image la ak texte boo xamante ni si ci wàllu affichage ci wàllu wane fësal moom ci lay yëngu.
donc léegi maintenant ak l'arrivée du numérique dañoo jël yëf yi méngale ko ak informatique donc moom moo tax ñaar yi boo ko boolee rek dafay doon infographie donc représentation graphique boobu noonu la ñu indi ci net bi la ñu indi ci informatique moom moo tax systématiquement loolu noonu tur boobu noonu maanaam ci wàllu gàttal ci gàttal rek loolu mooy daanaka mooy ëmb mooy maanaam graphisme bi ñu indi ci informatique la rek moo tax ñu naan infographie waaw. D'accord donc bu ñu comprendre bu baax que ni graphisme donc moom moo jiitu infographie. effectivement moom moo ko jiitu parce que dafay kii parce que xam nga image ni nga koy photographie. ba mu ñëwee parce que photographie ba mu ñëwee rek ba ñu koy dendaleeg texte rek. ci la graphisme boobu noonu duggaale. parce que boo xoolee maanaam ci dëkk bi dañuy gis yenn façade yoo xamante ni si da nga fiy gis ay nit ñoo xam ne dañuy jël seen pompe di fa dessiner kii loolu graphisme la. parce que même ñu ne booy kii logo sax booy créer logo. normalement première étape bi nga war a njëkk a def ci wàllu créativité maanaam li la sa xel jox yow donc da ngaa war a jël sa benn bloc note ak sa crayon moo xam crayon wala bic nga koy ngay déema def schéma bi léegi boo ko réussir foofu rek ci nga koy indi maanaam ci Illustrator pour jéem ko tracer foofu noonu. D'accord macha allah daal nay am solo ñoo ko daal di dégg na doonu mu nekk ci mbirum bu ñu déggee kon infographie mën nañ ni image bu ñu ciy dégg moo ci ëpp solo. muy nataal bu ñu ciy amal donc lan mooy objectif infographie aussi. waaw l'objectif de l'infographie mooy fësal mooy bi ma la wax ndax lépp day dellu ci wàllu affichage. ndax nit ki moo xam politicien la moo xam day jaay. moo xam télé la yor. moo xam tamit nu ñu koy waxatee sax surtout les sociétés de production d'image yooyu yëpp ça consiste à promouvoir wane li ngay jaay fësal li ngay jaay ba noppi jox ko benn dayo boo xam ne parce que image bu jaar yoon rek à 60 pour mun naa à 40 voire 50% mun na laa convaincre tey par exemple sunu mbokk politiciens yi la moo tax ñuy investir maanaam am na ñoo xamante ne dañoo fonk seen image. ba tey jii bu ñu gisee benn photo bu jagul rek. dañ ciy rey seen bopp pour bu mu bañ a génn. mais tey jii par exemple boo nekkee par exemple benn jeune boo xamante ni tu prétends être. kii ni ñu koy waxatee sax sa meeru gox. tey jii boo amee benn infographe bu taxaw. tey jii boo amee benn infographe bu taxaw nii mën na laa assurer à 30% nit ñi bàyyi la xel rien que pour nit ñi ndax lan image bi gëdd bu mu koy jox ak ni mu koy ak design graphique bi mu koy amal. tey jii mën na laa à 30% rek yow mën na laa propulser mën na laa wone ba nit ñi commencé laa bàyyi xel ndax lan image bu jaar yoon. donc image doolay image ci nit dafa am solo. ok d'accord daan na am solo ngeen dégg ko noonu objectif li nga xamante ne moom moo di infographie image bu baax lu muy mën a apporter li nga xamante ne moom moo di nit société aussi wala sax ay produits yooyu jaay yu ni mel donc daan na am solo donc ñu ngi wax sànq ba tudd wàllum designer yu ak yu ni mel donc lan mooy différence bi ci boppam moom ak infographie. waaw designer da ngay gis ñoo xam ne dañu naan design bon ak léegi nga xamante ne si métier bi moom kenn assainiru ko. kenn lotissé wu ko ndax ku jóg rek. nga xamante ni day toog këram rek gis gars yi commencé defar ñoom it dañuy jóg yor seen portable ni ñoom ay designer lañ mais tey jii boo leen ne la mooy designer ñoom dañ leen ko wax mais designer daanaka moom ak un architecte rek ñoom ñooy yem parce que ñoom ñooy bu dee kër la ñoom ñooy génnee plan bi ñoom ñoo koy dessiner ñoom ñooy naan fii mooy kër gi lii mooy terrain bi fii la buntu bi fii la buntu garage bi fii la buntu bi nit ñi di jaar ainsi de suite mais le graphisme moom bu ñëwee nag moom mooy xool moom ban couleur lay génnee. maanaam porte bi ban couleur la koy jox kër gi ban yan karo moo fiy dem ainsi de suite donc le designer. moom moo reste le contenant. mais le graphisme moom mooy reste le contenu
moo tax ñaare un bon designer doit être un bon graphiste. waaw am na ñoo xamante ni ñoom ci design rek la ñuy yem ndax yow boo xoolee même les stylistes da ngay gis ñoo xamante ni si ñoom balaa ñëw ñaw robe rek dañ koy dessiner. daanaka sax kii yow ki dessiner robe bi bokkut ak kii ñaw. moo tax ñaare yow da ngay gis koo xamante ni sax moom shop bi moom boutique ñaw bi moom moo ko moom. mais il n'est pas wala boog il ou elle n'est pas le couturier moom nekkul kii nga xam ne moom mooy ñaw. moom mooy dessiner. jox kii ñaw mais graphiste design am na ñoo xam ne ay designer kese lañ am na ñoo xamante ni si ñoom ay graphic designer lañ. ñoom ñooy dessiner ba noppi. def kii bi graphisme bi ci war. d'accord macha allah daal ni am solo donc bu ñu jógee foofu ñu gis que ni métier bi li nga ci waxee tout donc lan mooy yan jafe-jafe ngeen ci dund d'habitude wala lan moo ko mën a handicapé. waaw jafe-jafe yi mooy li ma lay wax rek jafe-jafe yi moom mooy li ma lay wax rek mooy métier bi moom kenn lotissé wu ko kenn assainir ko kenn lotissé wu ko lu ko waaye da ngay gis yow li nga xamante ni si yow mi nga xamante ni jàng nga métier bi. parce que dafa am ñaar yi nga xamante ni si métier bi moo ko jàngal ak ki jàngi métier bi yow mi nga xamante ni métier bi moo la jàngal yow li nga ciy gis rek mooy yow li nga ciy am. mais yow miy jàngi métier bi yow yaa mën a xam tey jii métier bi ba nga koy jàng xam nga tey jii détourer photo yomb na. mooy lan. détourer photo boo duggee Photoshop. maanaam tey jii ma photo la fi nga toog nii ma photo la. ma ñëw dugal la Photoshop détourer la c'est-à-dire génne la yow ci arrière plan bi nga nekk. waaw defaat la ci beneen arrière plan loolu nag pour mu am foog yow mu détourer la yow. d'accord. ba pare arrière plan bi soit ma teg la ci. soit ma teg la ci oto. soit ma teg la ci kër soit ma teg la ci beneen chaise boo kiiwul xam nga loolu boo ko xoolee da nga yaakaar ni lii yomb na et ça ne coûte rien mais yow mi nga xamante ni si yow yaa ko jàng jigoon tu as payé trop cher pour mën ko. man tey ji ba ma doon def formation bon on avait la chance d'avoir des profs disponibles ndeysaan maa ngi koy nuyu sax monsieur Diop ak monsieur Sissoko de ba léegi sax ñu ngi on garde très bon rapport. ñoom amoon nañ benn genre compréhension boo xamante ni si ak benn genre disponibilité ci ñun. maanaam ñoom dañu doon jox les bases du métier. wan ñu outil bu ci nekk lan mooy njëriñam mais après ça nag ñun ñooy def nag les grands pas. ñun ñooy temps vert ñoom base bi rek lañ ñuy jox mais loolu noonu tey jii mais c'était des nuits blanches yoo xamante ni ñun dañ ko doon kii. ñun dañ ko doon daj. mais tey jii par exemple bu ñu ñëwee am benn client boo xamante ne moom dafa bëgg logo maanaam clients yi nga xam ne ce sont des clients informels ak tey yi nga xamante ni jeunes yi kenn ku ci nekk yaa ngi bëgg samp sa benn structure te structure boo koy samp forcément da ngaa war a am logo parce que man client bu ñëw rek man damay naan ba xam am nga logo. te logo moom dama la ciy forcer mu expliquer la man da koy jar sax tey jii ma woo la expliquer la mooy njëriñal la parce que identité visuelle la moo quarante ñoo yem yaa ngi dégg. d'accord donc kii ñëw ne la defaral ma logo nga facturer ko logo. maanaam ci différence bi ma la wax sànq ki métier bi jàngal ak ki jàngiwoon métier bi. d'accord mais yow di nga xam tey jii logo yow notion bi ñu la ci wax ak lu muy jariñ. ak poids bi muy peser. tey jii boo facturer tey jii nit ki 100 000 francs te léegi sax logo sax affaire parce que bu njëkk ba ay 500 000 am na sax ñu ne 1 million mais loolu nag bon ce sont des maanaam ñi nga xam sociétés yi mag yi la. mais ñi nga xamante ni si ñoom ñooy taaba tey jii koo ci wax sa logo 10 000 francs mu ne la 10 000 laa seer parce que xamul. mais am na ci koo xamante ni si mooy ñi nga xamante ni si métier bi moo leen jàngal maanaam ñoom dañuy toog dañuy fréquenter mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy tirer flocage place flocage yi. yu ci ëpp nga xamante ni si ci secteur informel la kenn régiru ko kenn assainir ko kenn lotissé wu ko ñoom ñooy ñëw defal la ko moins de 5 000 francs. donc ñun jafe-jafe yooyu noonu lañ ci am mais man moom comme ni ko mbokk moom waxee kii mooy infographe boobu mi ngeen kii nga xamante ni dëgg fa yàlla maa ngi partager idée bi wax na lu am solo mu ne yow mi nga xamante ne yaa jàngiwoon métier bi dafay jar tey jii
ak loo soxla xaalis am na benn niveau boo xamante ni si boo fa àggee bul fa wàcc parce que tu vas te fixer fi nga koy waxatee sax benn baram boo xamante ne ni fii maximum fii moom du ma fi wàcc. même lu client bi wax même lu mu doon sa gaañaan bu fekkente ne sa gaañaan la ak benn xamel la moom kooku moom mun nga koo defal benn service boo xamante ne service gratuit la. nga jàppale ko. ndax bëri naa ci ñoo xamante ni si bon ci noonu laay doxalee ak ñoom quoi mais tey jii bu nu jafe-jafe biñ ci am nag moom mooy ñi nga xamante ni jànguñu métier bi. ñi ngi ci te peut-être bon ñi xam dem nañ tamit ba xam leen ci ñoom ñi ngi ci mais bon ñoom daal mën naa am nag mën naa jot rek. loolu lañ ci. mën naa jot li ma ci am mu néew mu bari mën naa jël ñoom daal ñoom ñàkk la ñuy bañ. genre yooyu nag ñoom ñoo ñu sonal mais nit ki moom boo demee ba am adresse li may naan adresse infographe bu dul infographe sax mais jeune moom boo ci nekkee nga yëngu ci benn mbir moom fexeel ba am adresse. adresse mooy par exemple diw dee naan man lii laa bëgg logo laa bëgg affiche laa bëgg ñeneen am xam naa Yekenza wala xam naa Alioune Vision dem leen ci moom ak moom il fait des services de qualité. service de qualité loolu moo la ci mën a génnee mais lu ko mooy moom bon métier bi moom ni ma ko waxee rek nekkul métier boo xamee ne dañ ko assainir. d'accord mu nekk loo xamante ne si ni mën ngeen kenn assainir ko ci foofu sax la ñuy ñëwaatee muy wàllum prix yi dañ ko demee ko Sénégal en fait dañuy gis que ni des fois da ngay fekk xëy na li ngeen yor machine la. mën nañu dépense bi financièrement xëy na du ci am mais da ngay yor machine nit da defaral ma logo bon ba pare. boo ko waxee ne ko jox ma benn prix bi danga lu yomb lii bon jàpp nañ ni bon peut-être li ngay toog ci machine bi benn quelques minutes nga defaral ko benn logo et tout. mooy li ma lay wax maanaam yow mi ci nekk. yow mi jàngi woon c'est-à-dire man ba loo génnee xaalis pour jàngi ko rek pour man ak kooku service boo ko mënti defal rek. kooku noonu bon am na ñoo xam ne ñoom dañuy taylu wala boog ñoom dañ lay xeebal métier bi. c'est ça. te loolu moom bon man moom je ne barine pas avec ça parce que man boo ñëwee ma wax la ni par exemple lii coût bi temps la jar. yow nga ne bon pourtant lii nii yomb na am naa sama benn cousin wala sama benn xarit peut-être moom dafay nekkoon moo tax ma sant la ko. mais xool xam nga loolu yow moom déjà moom war na la ni yow sa métier bii nii bu du métier wu dara. mais yow yaa koy valoriser. noo koy valoriser de un wax ji bu mu bëri de deux aussi tamit bon man daal dama ne client yow yaa koy kii quoi yow yaa koy nga waxatee sax yow yaa koy diriger mais moom warulaa diriger. parce que yow yaa xam métier bi yow yaa ko jàngi woon yow yaa ci fay xaalis bu bëri. rien que pour maîtriser benn technique. yow yaa ko def yoon. donc moom mii nga xamante ne moom fekkiwul parce que Sénégal fii moom li ñu naan lu sotti am borom. moo fi nekk waaw lu sotti am borom moo fi nekk. mais nit ki moom yaay valoriser aussi tamit sa métier. parce que am na ñoo xamante ne si mooy li ma ko wax sama gars yi rek ma ne leen seen dafa seetlu sama benn mbokk boo xamante ne si ñun ñooy liggéeyandoo man dama koy naan yow sa affiche yi ngay defal nii est-ce que yaa ngi ci gis sa bopp. mu ne ma affiche man dama ci jàpp ma ne ko non parce que yow non seulement yow yaa ngi rey sa bopp mais yaa ngi reyaale. parce que yow disponibilité bii nga kii ba pare ñoom dañu la fay li ko jar yow loolu yaa non seulement yaa ngi yombal yëf yi mais aussi dem yaa ngi ñuy reyaale parce que dañuy naan lii moom c'est insignifiant waaw dañuy naan lii moom c'est insignifiant parce que man pour man tey jii ku la wax affiche sax laa soxla. balaa ngaa taal sa machine sax war nga koo encaisser ba pare nga doo taal sa machine parce que liggéey la comme liggéey yëpp parce que bon man da ci laa yaakaar de pour tabax. ci laa yaakaar pour takk soxna ci laa yaakaar pour tukki ci laa yaakaar pour réaliser beaucoup de choses. mais tey ji bu fekkee ne man dama koo ñàkkal fayda nit ñi tamit li ñu naan uude lu mu la gisee noonu la lay ëwalee loolu la rek. waaw man en premier lieu moom yaa war a valoriser sa bopp. parce que à travers ci loolu noonu ci la ñuy xamee ne yow mi kat sa prix yi kat jar na ko waaw. mais si nekku tamit li ko tax a def noonu li nga wax sànq ñàkk structuré métier bi bokk jug
xëy na ñoo xamante ne si peut-être defuñu formation. xaw nañ kii tuuti rek. buñ ci amee benn 5000 francs wala benn 10 000 dañu naan benn 5000 la ñuy defal malgré du qualité. donc yow mi defal qualité aussi tamit sur ñoom dañ lay xaw a pénaliser aussi. waaw mën nañ la pénaliser bu fekkente ne yow même secteur bi nga bokk par exemple man fii may joobee nii par exemple tey jii keroog maa ngi ciy waxtaan ak Aliou ma ne ko ñun métier bi yu nekk nii c'est-à-dire yow yaa ngi liggéey maanaam boo amul sa bopp boo amul sa benn structure bopp. yenn clients yi nga xamante ni si ce sont de gros clients yow daanaka yow tu travailles à la merci des autres. par exemple yow da ngay nekk di kale pour tirer pour imprimer da ngay gis koo xamante ne day gagné benn marché bi peut-être ay kii la ay conception pour lan pour décorer benn boutique en verre porte yi en verre. moom da koy indi yow nga defal ko conception bu mucc ayib mu tirer ko dem taf ko ba pare dem esthétique ko moom client bi moom la yaakaar ni moom moo defar conception bi alors que yow infographie yow yaa ko defar moo tax infographie ñoom dañ koy wax ni amuñu seen fay. mais ñun loolu rek lañ ci am. donc xam nga loo xamante ni si yow kenn assainiru ko donc yow mi ko jàngi woon. mu ñëwaat ci yow yaa war a valoriser sa bopp. parce que man tey jii man ñooñu noonu balaa ma ciy defal kenn conception bu ci nekk bu fekkente ne bëri na moom dinaa wàññi prix conception bi bu fekkente ne dama lay tiiral ba noppi imprimer la boobu dinaa wàññi mais bu fekkente ne conception kese la boobu moom di nga ma fay xaas bu weex tàll moom balaa ma laa dóoral. d'accord d'accord encore ba tey dañuy descendre ci côté boobu noonu. mu mel ni que ni tamit xëy na compréhension la au fait wala sax avant loolu en tant qu'infographie au fait boo ñu doon wax wàllum prix malgré que ça varie aussi. mais juste aux environs logo prix de logo affiche. waaw prix ça devait tourner autour de combien. prix fii ci Sénégal moom. bon am na ñu ci fay koy millions de. fii ci Sénégal am na ñu fay man maa ngi fàttaliku en 2017. am na benn un père la Jimbira. un père Jimbira kooku woykatu kii la quoi woykatu xaadar la. mais c'est un graphiste. kooku dañoo toog fekk boobu maa ngi soo commencé di def stage ci métier impression numérique moom dafay faral di ñëw foofu noonu mais daf ma ne dañoo toog ni mu may wan maanaam ses prix mu ne ma tiit sax ma ne ko fii nii mais moom nag ci ONG yi ak sociétés yu mag yi lay defar. prix bi ci gën a ndaw dafa ma ne logo te bon boo xoolee nag ce sont des logos insignifiants ay logos yu insignifiants bon su ma nee insignifiant c'est-à-dire bon ce sont des logos yoo xamante ne si reproduire ko du yomb te dëgg du jafe. mu ne ma xoolal bii maa ngi ko dóoree 500000. bii gën a ndaw mu ne bii maa ngi ko dóoree 500000 pour société tel te dañ ko ciy fay ay prix am na ñuy fay ko bi ci gën a bëri daal mu mën a xam ay 1 million 500 mais yooyu nag day ànd ak charte graphique. ok yooyu day ànd ak charte graphique te charte graphique nag imagine charte graphique benn guide application la boo xamante ni si day wane logo bi. mode d'utilisation logo bi couleur yëpp da nga koy la moo tax couleur bii nii nga choisir ko la moo tax design bii nii nga defee ko nii ainsi de suite yooyu yëpp da koy expliquer kii typographie bi yooyu yëpp da koy maanaam kii mode police bi da nga koy expliquer lépp da nga koy expliquer d'une manière détaillée ba pare defar ay représentation ay t-shirt casquette branding oto yooyu yëpp da nga ko ciy defaale mais yooyu nag document boobu nag bu ci àndaale ñu man nag ñeneen ñi nag moom ñoom na nga leen defal logo rek envoyé leen. mais ñi nga xamante ne ce sont des grandes sociétés ñooñu moom seen kii moom day ànd ak charte graphique xëy na moom moo tax nag muy ànd ak yooyu mais y a des gens qui se font de l'argent ici. xaalis bu bëri daal ci mbirum infographie xaalis bu weex taal mais ñooñu nag moom ce sont de gros clients yoo xamante ni si ñoom. ñoo leen di approché waaw ñoo leen di approché parce que même ba ci wàllu affiche man ma xool amoon naa fi benn policier boo xamante ne moom affiche rek defaral naa ko conception affiche defaral naa ko 150 000. ok conception affiche boobu c'était en 2017 2018 yooyu noonu. ok. conception affiche rek. mais mu mel ne aussi prix dafay varier
selon client bi aussi. selon client bi waaw prix dafay valider. parce que xëy na prix bi ngay defaral un politicien boo xamante ne si mi ngi xëccoo. élection présidentielle. doo ko defaree ak. Badara bu mooy li ma la wax sànq mooy li ma la wax sànq ci importance su avoir un bon graphique à ses côtés bu jaaree yoon rek parce que dama koy wax sama benn waaye ma ne ko yow boo nekkoon politicien man à 40% man mun naa laa gañaloo ma ne ko à 40% yow mun naa laa gañaloo élection yi. waaw à 40% mun naa la parce que bon di nga xam yow kii image am naka nga koy defee naka nga ciy influence ba mu nekk influence parce que am na ci ñoo xamante ni si tey ji bon par exemple dama lay jox l'exemple de kii borom daaru gis nga ay photom ba muy soo génn gis nga ay photom asma bu nu mu ko doon defee. mel ni tamit yu kii ci promotion ci la bokk quoi. mais effectivement borom daaru ñu bëri ñu ngi ko gisee nga xam ne kii asma bu leeralee photo yi nii boo gisee leer bi nu muy rayuree ci kanam gi nii mais loolu mooy la puissance la force de l'image consiste à ça. ok maanaam jox nit ki benn dayo boo xamante ni yow kii boo gisee rien que image bi rek yow di nga ko ci bëgg wala di nga ko ci naw wala di nga intéressé wu ci ay yëfam mooy li ma la doon wax sànq. donc toujours mooy li ma la wax rek boo nekkee graphisme moom toujours li koy def toujours moom da nga koy valoriser te bañ a late. ok waaw c'est ça. d'accord macha allah daal nañ am solo donc naka yan avantage aussi moo am ci métier bi. waaw avantage yi bon métier d'avenir la nag quoi qu'on puisse dire métier bu noble la mais aussi tam métier d'avenir la ndax ouverture bi mën na la may ouverture facilement à travers le monde ndax tey jii mën ngaa nekk par exemple tuteur ex tuteur mën nga faa nekk jël benn star wala benn joueur jël image am travail ci pourtant kii noonu la def boobu design. boobu design c'est comme ça qu'elle a procédé dafa doon jël ay photo kii ay image kii di leen dessiner waat ci tableau bi ba pare di leen taguer. ok loolu facilement tu peux avoir nit ki mën na koo gis parce que xam nga ak système. tagge bi nii ñuy def nii ci réseaux sociaux yi nii. facilement yow nit ki mun naa too jéegi-jéegi rek jot benn notification moo xam ku mën di doon nag ci àdduna bi. boo ko xamee mun nga koo tagge bu fekkee ne il est présent dans les réseaux sociaux moom da koy gis. d'accord. s'il est intéressé bu fekkee ne affaire parce que nit la rek parce que nit ki mun à travers métier bi tamit mun ngaa dem ba laal sensibilité nit ki mu intéressé wu ci li ngay def. après bon facilement yow mën nga avantage boobu rek loolu rek doy na. d'accord facilement yow tu peux te faire connaître à travers le monde à travers le pays à travers sur la région. d'accord waaw. macha allah mu daal nekk lu am solo donc pour une dernière question. ci côté valoriser bi sànq yaa ngi wax que ni xëy na manque valoriser kii boobu noonu lu leen di pénaliser la bokk nan ngeen mën a def ba gën ko valoriser ba gars yi gën a mën a xam surtout loolu gars yi gën a mën a xam valeur infographie surtout Sénégal ici. waaw valeur infographie day dépendre tamit ci nit ki mooy li ma la wax rek parce que xam nga am na yenn conception yoo xamante ni si wax dëgg fa yàlla moom boo ci naree dugg. te amalul la njëriñ bon bu yeboo nga bàyyi ko quoi. te en plus y a des prix yoo xam ne des prix misérables yoo xamante ni si wax dëgg fa yàlla ak loo soxla xaalis moom. waroo koo nangu. bon bu fekkee ne man toujours nag ñi may waxal mooy ñi nga xamante ni si ñooñu jàng nañ métier bi ba am ci certificat. ba certifié ci. waaw waxuma nag ñoo xamante ni si bon ñoom ñi ngi ci ñooñu dama leen blâmer nag de ndax peut-être bon am na ñoo xam ne passion moo leen ci dugal. am na ñoo xamante ni si peut-être conjoncture bi dem nañu sax ba ni nga koy waxatee sax léegi apprenti yi sax dañuy kale léegi. apprenti yi sax léegi dañu man gis naa ci ay apprenti yoo xamante ne ñoom kolo nañ ba jënd seeni machine. mais ñoom nag dañoo uti seen benn infographe bu peut-être benn boy bu sob rek bu nekk ci koñ bi. ñu jël ko. bon teg ko ci place bi di ko fay xaalis mu leen di gérer affaire yi ok waaw mais affaire bi moom man lu may insister toujours mooy nit ki moom yaay valoriser li ngay def. waaw yaay valoriser li ngay def ndax boo ko valoriser donte ni nit ki dañu naan saa yi moom daa seer mais quand même li ñu naan sama yaay yéexu yàq moom mais bu yàkkee rek
ñëpp suur ndax ceeb bu neex. ndax loolu rek. mais tey jii fekk ne yow da nga koo dévaloriser da nga koo ñàkkal fayda nit ñi tamit bu ñu ñëwee tamit noonu lañ lay considérer ay prix misérable lañ lay kii. mais pour kii association des infographes bon y a pas mal de groupes yoo xamante ne si kii nañ ko créé nañ ko mais bon foofu dañ fay kii seulement pour échange quoi. bon booy comme li ngay wax rek peut-être di dénoncer yenn kii yi ñuy def yenn difficultés yi ñu ci jànkonteel par exemple kii bi passé xam nga léegi moom ak iPhone yi ñëpp a ngi shooting ça ak iPhone yi moom ñëpp a ngi shooting waaye gis ci benn groupe boo xamante ne si kii pour vente audiovisuelle lañ fi kii mais kii bi tabaski ba muy jub si nii dañ ci gis ñoo xamante ni si iPhone la yor seen affiche bi dañuy gis ñu ne la ñaata photo dañuy naan ay 100 photo 10 000 lañ ko xam nga 100 photo te boo xoolee iPhone yi ñoom bu ñu ko photo dina leer mais ñooyu ñu ci ëpp ñoom bon ay noo comprendre lañ mais dañuy gis ñoo xamante ni si tamit ñoom dañuy bëgg ay photo yu leer mais koo ci waxal lay naan saay kee gën a yomb mais maanaam ñoom daal na yomb rek. mais yow bon man foofu tamit ñooy mën a jéem a déterminer sunuy kii quoi. sunuy client ak sunuy cible. ndax tamit nga yàgg bon bu fekkente ne sànq suba rek maa ngi koy wax benn mbokk boo xamante ne moom daf ma ne daa bëgg dugg ci kii sama benn rakk la dafa bëgg dugg ci. métier public reportage. mooy short vidéo yi ñuy def ma ne ko pour l'instant comme da ngay door tu peux faire des services gratuits yoo xamante ne si yow loolu li nga ci jublu mooy nga wane sa bopp. wane sa talent bi parce que une chose bien faite moom mooy nettali boppam ndax boo defalee kii. keneen bu ko gisee na yow ku la defal lii noonu ngay def man noonu laa def man à mes débuts. noonu laa doon def kuy anniversaire rek mu la gisee ci Facebook bi léegi damay jël sa kii rek defaral la affiche anniversaire noonu commencé nekk ci ngénte yi ba voilà. ba fi ma toll nii. d'accord macha allah. d'accord macha allah daan nay am solo ngeen daal di koy dégg ci waxtaan bu am solo bi nga xamante ni amal na ko jëmale ci explication ci mbirum infographie donc dañ lay bàyyi nga rek tàggoo ak ñi ci tànn aussi. waaw encore di rafetlu émission bi wax dëgg fa yàlla comme ni ma ko waxee sànq rek doon na émission boo xamante ne si dañuy jox ñun opportunité pour ñun ñu mën a exprimer wu ñi nga xamante ni si loolu la ñuy dund ci métier bi avantage yeeg. ak difficulté yi ñu ci am yëpp loolu wax dëgg fa yàlla ñi ngi rafetlu émission bi waaye aussi tamit nga may ma aussi tamit nga ma sant ak di nuyu tamit sunu kilifa di Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy di ziaral la capitaine ak mboolem Moustachid bi nga xamante ni si ñu ngi ñuy suivre à travers Aliou Vision donc ñun nag fàttewoon naa ko sax parce que ñun depuis ba ñu duggee ci métier infographie daanaka ay affiches yu bëri yu nekk ci daayratul Moustachidina wala Moustachidati yàlla dogal na ñun ñu ngi ci te yu ci ëpp daanaka yàlla dogal na daal ñun équipe bi nga xamante ni si moom mooy produit image yooyu noonu ñun ci lan bokk donc maa ngi leen di saluer au passage di leen nuyu di leen jaajëfal di rafet lu baax émission bi wasalaam. jërëjëf merci beaucoup Kenza moom lañ dalaloon tey dañ waxtaan ak moom ci mbirum infographie jaajëfal ko bu baax a baax surtout ci disponibilité bi aussi ngeen gis noonu mu nekk waxtaan bu am solo ñu jàpp que ni dina daal di servir li nga xamante ni moom moo di la population surtout la jeunesse sénégalaise ci rawatina ñi nga xamante ni ñoo di les passionnés de l'infographie donc comme ni ñu ko waxee saa su ne visionnaire dafay dalal des jeunes yoo xamante ni si dañu am vision boo xamante ni dina mën a jëmal réew mi kanam dina mën a servir li nga xamante ni moom moo di le Sénégal noonu lañ ko defee woon tey comme ni ñu ko defee suñu yeneen numéro yëpp jaajëfal bu baax a baax yow Kenza jaajëfal yéen aussi yéen ñuy daal di topp di leen wax way leen di abonné di partager aussi li nga xamante ne moom mooy suñu ay vidéo di def amit ay am aussi jaajëfal leen bu baax jox leen dig daje ba suñu prochain numéro